لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماغي نيو مبرومي دي زيارة يب دي واتشي يب سن واتشواي كنا دي جيغلو تي جوتاي بو ياكبي واتنا kilifa yi nga xam ne biñ fi toogee ba léegi yàgg na man dama jàppoon sax heure bii la jotaay bii tas ndege wooti yàlla dogaloon na ne heure bi lay commencé moo tax jàmm bi bëggal nga bàyyee sa bopp sa borom lu mu décidé rek nga xam ne loolu mooy li gën. Cheikh Ibrahima wax na ko ne biñ ko laajee lan mooy sa philosophe mu ne danaa def li ma war a def yépp su ma paree bàyyee yàlla point bu mujj ba lum décidé nangu na. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaye du ñàkk jéggalu ci jotaay bu yàgg bi ak kilifa yi di ndokkeel ñëpp ci weeru barke bi ni ko ñëpp waxee di weeru Ramadan di weeru Alquran di weeru woo xam ne léppam yiw la weer woo xam ne léppam barke la weer woo xam ne léppam bonus la yàlla may ñu ko anam boo xam ne du noonu la ko daan maye xeet yi bu njëkk parce que or du ci xeetu yonent Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam la njëkkee depuis suñu maam Aadama ba léegi nit ñaa ngi or waaye nag or yi ñoo wuute woon yonent Yàlla Aadama daana or waaye weer wu nekk daf ki daan or ñetti fan borom xam-xam yi ne fan bu njëkk bi nga koy def ci fukk yi njëkk yi ñaareelu fan bi fukk yi ci digg bi ñetteelu fan ba fukk yu mujj am na ñu wax loolu am na ñu ne déedéet moom ñetti weer yëpp wala ñetti fan yëpp la daan dajale ci benn weer bi or ñeneen wax nañ lu bari bari nga ñëw ci yonent Yàlla Muusa moom or na ñeent fukki guddi te fanweeri guddi la ko yàlla digaloon mu or fanweeri guddi war a dajeeg boromam mu ne sama gémmiñ gi dafa xasaw loolu daal du yar may dajeeg suma kilifa fekk sama gémmiñ gaa ngi xasaw xaaral ma socc boros yàlla ne ko danaa la mbugal ma tegal la ci yeneen fukk parce que amoo droit ngay soccu ndax ni sa gémmiñ gi xeeñee noonu laa ko soxlaa moo tax yonent bi wax ñu sallallahu alayhi wa sallam ne la xaluufu fami saa'imi atyabu inda allahi min riihil misk xet bu gémmiñ ak aji woor di am noonu la ko yàlla bëggee nu mu gën a xeeñee baax na waxuñ nag nga bàyyi sa gémmiñ gi mu salte nit waaye boo ooree di jàngaar Quran di tudd yàlla ba ngoon jot noona sa xet gi mel noona moo gënal yàlla moo tax bi mu amee fanweeri fan ne suma gémmiñ gi dafa am beneen odeur xaarama soccu yàlla ne ko amoo droit soccu xet googu laa bëgg loolu nag danaa la ko pinee nga ooraat yeneen fukki fan mu mat ñeent fukki fan moom ñeent fukki fan la woor nga dem borom xam-xam yi ku ci nekk li nga wax yonent Yàlla Daawuda moom oram moo gënoon a métti parce que bu ooree tey bu subaa mu dog oor tey suba mu dog dundam bi yëpp noonu la ko ooree xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la yàlla defal or ci nose bii mu la ko defalee fukki weeree ñaar yëpp mu ne la nang ci or benn weer jaamoo ko suñ borom ma ne muy weeru barke xam ne ay ngëneelam bëri na tudd ca benn rek li ñu Alxuraan wax ne am na ci guddi gu nekk ci laylatul ci biir weeru koor moo gën junnee guddi di laylatul xadri weer la woo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax nañu ne képp ku ci dogal benn jullit
ak noo ko mën a dogalee yàlla baal na la say bakkaar te goreel na la ci safara weer la woo xam ne yonent bi wax nañu ne képp ku ci nàndal benn jullit ba benn guuxu ndox sax yàlla dana la nàndal ëllëg ca xawdu kawsar te koogo foofa ku fa naan dootoo mar mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne yowmal qiyaam dana am ci sama xeet ñoo xam ne dañuy jóg ñu jëm ca mbalkaam kawsar di naani am malaaka yu leen aaye yonent bi ne ma ne ngeen bàyyi leen ñooñu sama xeet lañ bokk malaaka yi ne ko xamoo luñ sos sa gannaaw mu ne ma ne kon ñooñu nañ sori waaye yàlla may xeet yonent bi benn jullit boo dogal rek benn guuxam ndox rek yàlla mën na la cee may yowmal xiyaama doo mar kon woo weer wu am ngeneen la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ne di egg ci minbaram bi teg tànkam bi ci premier pied bi ne toskore ñeel na ko ñëw tegaat ko ci ñaareel bi ne toskore ñeel na ko ñëw tegaat ko ci ñetteel bi ne toskore ñeel na ko saxaaba yi ne ko liman haadihi taasatu ya rasulallah ñetti toskore yi ku ko moom mu ne benn bi mooy ku dund ak sa ñaari waajur bañ xëy génn àdduna te defaloo leen lu la yàlla gërëm lee dugal la aljanna kooku toskare ñeel na ko mu ne ko waaw ku koy toskare ñeel na mu ne ko ñaareel bi mooy képp ku fekkee fuñ ma tuddee man yonent bi te waxoo sallallahu alayhi wa sallama kooku toskare ñeel na ko mu ne ko waaw ku koy toskare ñeel na ko ñetteel bi mooy ku fekkee weeru koor ba mu jeex te defaloo ci yàlla lu mu la gërëm lee ba dugal la aljanna ñi ñaan yàlla ci barke weer wi ak ci barke alquran yàlla ñi ci yàlla may yërmandeem ja yàlla ñi ci yàlla may mbaham ma yàlla ñi ci yàlla jéggale suñuy bakkaar ya rabbi te yàlla bu koor gi nekk mukk suñ mujj ak koor yàlla nañ koy teewe at yu bari te at bu jot bu ñëwee ku ne ci ñun di yëg ne yàlla mi ngi lay yokk mi ngi lay dolli ci zaahir ak ci baatin bala maa jàll dana jaale suñu way jiitu rawatina suñ bàyyi ji ngi tàggu barki démb Cheikh Mouhamadou Bachir Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynab Cheikh Alhaji Abdullahi nga xam ne bàyyi ju baax la woon défenseurul islam bu mag la woon kenn la ci ñi réew mi daan tiitaroo ci xam-xamam ci njubam ci dalam ci léppam bu tàggu ñi ci ñeenti fan ci gannaaw ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yéegal ko ci ay baayam ak maamam yaa rabbi loolu laay jaale suñu yaay Seyda Sako Thiam di yaay ci suñ soppe Cheikh Ibrahim Ndiaye Cissé mi nga xam ne moom it dëdd nañu bu yàggul di jaale suñu yaay Biram Kebe nga xam ne moom it barki démb rek la ñuy dëdd ñu ngi leen ñaanal yàlla ñoom ñëpp yal na yàlla yéegal leen ca barzaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi yëpp xañ na bu ma demee ba ca njëlbeenal jotaay bi dana tudd ku ne ci kilifa yooyu waaye comme temps bi dafa dem rek ñu profitoo njëkkalante ak temps bi balaa tàkkusaan ñu mën a am lu yóbbaale ñu ne nañ waxtaanee jigéen ak lislaam laata ngay àgg ci jigéen ak lislaam nag dafay baax nga wax jigéen démb fi mu nekkoon ak bi lislaam ñëwee fi mu ko indi su boobaa da nga mën a xool ndax jigéenu démb ak jigéenu tey ban moo ci jigéen biñ soxla ñun tey ci suñ société bi waaye nga xool te ñii tuumaal lislaam ne dafa am fuñ teg jigéen joxuñ ko gëdd joxuñ ko place bi mu yelloo soo xoolee fi jigéen jooju nekkoon démb ak fi jigéen ji nekk tey da nga xool ndax ñooñ di tuumaal lislaam lañ koy jam fañ koy jam ma ngay dugg foofu wala doon histoire dafa retenir gannaaw bu jamono ak ay xeet yu bari jaaree fi jàll dem ay civilisation yu bari jaar fi dem jigéen nekkoon ci biir nation yooyu doon fa dund waaye doon fa dund ci dund bu métti boo xam ne bu sa xol dëgërul
am na yenn nii buñ la ko waxee ne daanañ ko teg diggéen sax soro nguñ dana tóor muy lu méttee métti loo xam ne baax na jigéen ñi xam ko pour ñu xam nu ñu war a taxawee tey ak nu ñu war a gën a fonkee seen diine di lislaam li nga xam ne moo leen génnee ci coono boobu nga xam ne fa lañ nekkoon démb soo xoolee démb xeet yi joxuñoo lislaam benn liberté daanaka ay xàqam yëpp dañ koo rocce woon ci moom amul benn valeur mu ne ci biir société boobu di fa jànkuwante ay jafe-jafe yu méttee métti ñu di ko doon xoolee lislaam yow da ngay wax ne est-ce que ñi nit yi ñu leen doon ooyee ay nit lañu woon wala ay leneen lañu woon moo tax amul benn sikki sàkk ne képp ku jóg pour di gëstu histoire démb il faut da nga am xol bu dëgër boo xam ne da nga mën a dégg yenn yi parce que da ngay gis jigéen jooju démb niñ ko futtee woon futti ko ci ay xaqam futti ko ci ay duraam futti ko ci lu nekk boo ñëwee ci grec yi ñoom seen civilisation seen xadaara bi nga xam ne moom lañ doon dund ak jigéen ñoom dañoo jàppoon ne jigéen lu xeebu la